Wolof Faal TV. الرسول لنا مسير وعند الله للساعي مصير بمدرسة taal sondeel bu ndaw moo gën jël sa dund gi yépp def ko ci rëbb lëndëm gi أحمد فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا sa dépense su fekkee ne ceebu jën nga ci mën a am looy jàmbate ginaar yu cher ca marché ba على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير رسولنا مسير وعند الله بمدرسة المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير alal mbindaan mu baax la waaye nag patron bu bon la fexeel ba moom sa alal bañ laa moom nga nekk sa mbindaan nga nekk patron خلاصة قولنا أننا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير kii ngandlu dafay mel ne ku taxaw ci kaw montagne day gis nit ñi ñu tuuti ci moom nit ñi gis ko mu tuuti ci ñoom su maandu làqoo jóge ci kaw suuf nekkuk doomu aadama ci kaw suuf amatul benn solo المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولها عبير كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير na ngeen di sakkoo wàcce lu wërsëg yi ci saraxe am na ku baax ku ne woon aajawoo gi nga aajawoo saraxe moo gën a tar fuuf aajawoo ki nga xam ne day nangu sarax bi aajawoo gim aajawoo sarax bi هو البشير شغلنا عن طريقك يا حبيبا فسيل الضيم في دمنا غزير فعذرا ثم عذرا يا عظيما وصدق العذر يقبله الكبير jëmm ji ëpp li ngay passé li ngay ànd ak moom ci ay waxtu ci sa dund gi mooy sa jëmmi bopp ji pour lan moo tax ngay sànq sa jëmm ji sànq sa waxtu pour rek am lu neex keneen mbugalal ñi la iñaane ci rafetal jëmale ci ñoom Wolof Faal TV. Wolof Faal TV. Wolof Faal TV. Société 26 قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير فكم قدمت يا خير البرايا soo demee bay sikk sàkk ci cofeeluk nit
laaj ko sa xol. كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير تلألأ بالسنا فهو المنير لنا مسير وعند الله بمدرسة المناهل قام حفل لنعرف أحمدا فهو البشير لنعرف أحمدا فهو البشير ñun ay dof lañ suñu mënta xalaat ñuy parparloo lañ suñu bëgguta xalaat. ay jaam lañu suñu ñemewuta xalaat làmmiñ wu rëy tegtal la ci ñàkk njariñ. yàlla jox la kanam nga defaral sa bopp geneen kanam. ab jullit benn melokaan la war a melowoo. nit ki am xel mooy kiy tëj gémmiñam balaa nit ñee tëj seeni nopp. li nga war a wax su jeexee li la war mooy noppi. su loolu amul rek nga yokk ci wax ji lu ci bokkul. ak ittewoo moo ëpp solo ak bëgg. suñ ma tànnloo woon jëmm ji ma bëgg ak jëmm ji ma jox itte ma tànn jëmm ji ma jox itte. mbëggeel gu àndut ak jox itte amul benn njariñ. itte woogu bette li ci ëpp rek càkkutéef a gi ci ginnaawam. da ngay gëj a déggante ak nit lool mu jekki-jekki woola fekk dafa am lu mu bëgg. su dul woon loolu mu bëgg doo ko dégg de. ay rankooñ kàddu la yu nekk ci biir xol yoo xam ne làmmiñ mënu koo tudd xol mënu koo supporter. doole ndox ci ëpp doole ci àdduna bi mooy rankooñe jigéen.
muuñ pont la bu lay jéggil jëm ci xol yi toujours del muuñ. ñu bari dañoo jàpp ne ragal yàlla ci ñàngal kanam lañ koy wane fekk loolu soree na ak li lislaam jàngale. yonent bi nee na muuñ ci sa kanamu mbokku jullit mi saraxe la. mbokk yi ñu ngi yam ak yéen fii di sant Mouhamadane Faye mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci commencement vidéo bi di leen wax ngeen abonné ci sunu ñaareelu chaîne boobu di Wolof Fall TV 2 lépp luy wàllu càq wala lépp luñ doon jàngale ci technologie ñu ngi ko yóbbu ci chaîne boobu ak bépp waxtaanu borom xam-xam boo xam ne gis nañ ne mën naa jëriñ. wassalaamu aleykum. da nga daan montage lu ñu lay montaasal ceet ngénte anniversaire màggal ak lu mën di doon ñu la ko daan montaasal mën naa dakk bis nekk tey suñu àndeek Woloftech. wala sax nga bëgg a montaasal ay nit bëgg cee am dara looloo tax ñu bëgg a tëji groupe WhatsApp bii di Woloftech di ci jàngale naka la ñuy montaasee vidéo ak naka la ñuy montaasee photo ak yeneen yu baari yoo soxla woo xam ba ci lu aju ci sa wàllu chaîne YouTube ndax gis nañ ne ñu baari dañuy tëj ay compte Google jàppe ko ay chaîne YouTube fekk du chaîne YouTube. semaine bu nekk dinañ am 3 leçon weer wi war a nekk 10 leçon ak ñaar ñu fas yéene koo def ci 3 weer lépp di la coûter 20 000 francs incha allahu taala 10 000 francs ngay inscrire yeneen ñaari weer yi ñuy jàngaat benn bu ci nekk da nga fay 5 000 lépp di 20 000 ci 3 weer. ki nga xam ne dafa bëgg a continuer nag bu ko neexee am na sañ-sañu continuer waaye weer wu nekk day fay 5 000. vidéo yi dañuy bañ mu génn groupe bi dañuy bañ ko partager keneen wala mu partager ko feneen ku bokk ci biir groupe bi comme ni nga xamee ne ñun amuñu sañ-sañ jël vidéo yooyu teg ko ci sunu chaîne bii montage bi lépp téléphone lay doon maanaam ordinateur amu ci yoon. soo mënee am téléphone Android yi moo gën ay Tecno ay Samsung ay Itel ak téléphone yu demee noonu mooy tandiku lu mel ne iPhone. li ko waral mooy iPhone dafa bokk ci téléphone yi nga xam ne dafa fiir maanaam ay application yi ñu soxla ci montage yi ci bari du ko nangoo jël wala dina jël yeneen waaye du bokk ak yi ñu soxla kon loolu mooy li ci ëppoon solo yow mi ci bëgg a bokk mën nga ñoo jot ci 76 524 25 71 numéro bi am na WhatsApp.